alhamdulillahi rabbil alamin mbokk jullit ñi mbokki taalibi yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin muhammad ibn abdallah. gannaaw bu ñu leen nuyoo julli ci yonent bu tedd googu gu baax googu gu feeñ googu gu màgg googu nga xam ne xam-xam la, barke la, wërsëg la, dund la, yéeg la, yëkkateku la, xam ne daf fiy des daa iman. ku dégg kàddu yooyu nag nga xam ne ci ku Cheikh Moussa yar nga xam ne am na luñ bëgg a wax sansi ci magug yàlla gi ndem neex na yàlla lu bokkut ak waaraate, lu bokkut ak xirtal nit ñi ci bëgg, ndax waaraate yooyu rek moo am. waar la ba nga nangu ci yàlla, xirtal la nga gën a bëgg li nga nekk, gën ci dëggu, xirtal la ci doxalin mooy ni nga ko war a sellalee, waaye xirtal la nag ni nga war a yéegee nag ci dëgg xam-xam nga xam ne boo ci yéegee rek mu jaral la lu ne. loolu nag moom la ñu tuddee ci olof xam-xamu yéege, jële la fi nga ne yéege la ci ko. ndax Cheikh Moussa daanañu ko daan waxtaanal wala daañu ko daan waxtaanal? aha kay dam ñu ko daan waxtaanal, junj nañu ko it ba tàyyi. daf ñu waxoon ne mbir mi day dafa mel ni ay magasin yoo xam ne ay bassin ñoo ca nekk. mu ne magasin yooyu nag dafa am Pire ak Royal, te ku ne xam nga ne Pire piis boo gis am na Pire, donte lépp lu ñuy sol la nag, waaye piis boo gis am na Pire am na Royal, donte nag soo ko solee mu muur sa yaram bu mu ci mën a doon, waaye da nga xam ne bii Pire la bii Royal la. moo ñu wax lii emut ci mu xam ne lii. moo tax su ma déggee ku gindi nit rek na ko yenn yi yaa koy xalaatal sa bopp ba àgg ci, damay am jaaxle. mu ne ndax li Sëñ Tuubaa wax ne fikru la, booy nooy xalaatee rek mu gën a yokk. waaye xam-xam xalaat jotut ko, xam lañ wax, dañ la koy xamal rek nga xàmmee ko. donc xam dañ la koy xamal rek nga xàmmee ko. mos nañu wax tajjile yaatal ñu bu dañu wax yenn yi dañ koy leer, yenn dañ koy junj. bu dañu wax ne seen kawar gi nangam la, seen yax yi nangam la, loolu yëpp tojal nañu ko ba mu leer nañ. fam ñu tënkalee lépp nag xam ne lépp lu ñu waxati rek mu ngi ci biir li mu wax. mu ne lépp ak yàlla. lii nag du waxu koo xam ne sharia rek la xam, wala dafa jàng rek, wala dafa gindeeku rek, déedéet. yi ku wax bii waxu ku bëgg a dox ci yàlla la. gaa yi nag léegi dañu àgg foo xam ne ci waaraate la ñu ne, même buñ toogee ak am yi, même buñ toogee ak aarif yi ci waaraate la ñu ne. déedéet, waaraate am moo ko moom. diggal nit ñi ni ñu war a liggéey ak dëggu, loolu wut barke moo koy def. waxtaanal nit ñi nag ci wàllu yéeg ci yàlla, loolu maqaama la bu ñuy tegtal nit. waaye loolu amul benn xel bu ci dégg. waaye gis naa ñenn ñi sax buñ gindee ñenn ñi ne yéen ñi nag yaa koy doxal sa bopp, yaa ciy doxal sa bopp. déedéet,
ràññee mën nga koo waxee nu ne maanaam tajiliyaat mën nga koo waxee nu ne loolu moom ay feeñuwaay la waaye maqaama kay loolu xam-xam rek moo la koy jàngal fekk agoo ci xam-xam boobu mënoo koo wax soo agee ci xam-xam boobu rek mën nga koo wax soo agee ci xam-xam boobu rek mën nga ko wax soo agee ci xam-xam boobu mën nga ko wax boo ci agul doo ko mën a wax kon nag Cheikh Moussa bàyyiwu dara wax na ne bër bu yàlla sàkk ma am gan te mosuma koo téye waaye aari bi gan gi li ngeen ko teg maa leen gindi ci yàlla góorgóorlu leen dëggu leen la wala lan wax boobu siiw na de waaye bokk nag li Cheikh Moussa taxoon nag mu dañuy wax ne bër bu set ma am gan déedéet moom nag yàlla daf ko moy na mooy ci xam-xam bañoo ni suñu ute bu mu wax ne géej gi jën bu nekk ngi ci jën bu ci waaye jàpp rek jën la doy na bopp boor moromam lam reeree ñenn yi nag dem ci sax bu àgg di wax ne yow li nga xas jàpp doy na téye ko waaw doy na téye ko waaye nag dafa am yéeg googu nag ñi ko ràññee bariwut bu sax mu waxoon ne bari na ay boroom xam-xam yoo xam ne sax oote nañu moom yàlla may na ko ci biir xam-xam bi jën boo xam ne su ko génnee ci biir géej gi teg ko ci kanamu boroom xam-xam yi ñemewuñ koo xool loolu nag noonu la war a amee ndax yàlla lépp lu mu fi jëlee dina indi lu mel noonu wala lu ko gën gannaaw moo mujj a ñëw fi ñu toll nii ci nitu yàlla yi dëgg-dëgg moom itamit faw yàlla jox ko loo xam ne mooy tiim te moom moo mujj a ñëw tey nag maa ngi jottali ñëpp ne xam-xam boobu mu doon oote ci baatin junjoon na ma ko pour moo war koo feeñal ci jamono waxoon na ma ne Suleymaan demal wax sa waa dëkk ne yonent la Suleymaan xamal ne mbudaay bu tojee lageem toj su lageem tojee Sénégal toj su Sénégal tojee àdduna bi yëpp toj moom xamoon na ne mbiram fii lay tàkkee ba sax am na koo xam ne moom it yàlla dafa àtte mu naanee fii buñ ubbi ko ci fatul akbar ndax fatul awal mooy ubbeeku ci dara ne ko fi lu dul yàlla loolu ñu bari ci lañ la fatul akbar nag mooy ubbeeku ci allahu mi nga xam ne mbooleem tur yi allahu boobu moo leen omb comme ni Suleymaan ñu tuddee ko sang ñaan ni mu ombee tur yëpp noonu la ko ombee waaye allahu Suleymaan ñaata tur la omb war nga ko fexe xam kenn ku nekk sa tur yu omb na tur yu bari war nga ko fexe xam am na yoo ci xam nag am na yoo ci xamagut allahu ëmb na tur yu bari ba tey am na yoo ci xam am na yoo ci xamagut moo tax moom bi mu nekkee baynal farq wa jàmm ci turu yàlla yi dafa waxoon ne nañ ko def mu nekk ay junni muy ay milliards tur yi wala ñu def ko benn tur wala ñu def ko benn tur di nga nam ko waxee foofu nag dafa nekk xaajale loolu moo taxoon mu woon taalibe yu ndaw yi dem leen ci taalibe yu mag yi pour ñu ràññale leen bi mu demee nag bu yaakaar ne ñëpp fees nañ mu ne kenn ku nekk mën naa sol moromam di nga ko de kenn ku nekk ci ñan
ci ñim yara taxoon nag muy wax ne kenn ku nekk mën naa sol moromam loolu mën nga jàng lu bari mën a wax lu bari ci arab waaye arab bi ngay wax suñ la ko laajee ci olof doo ko wax mukk daf ñu daan wax nag ne alquran ku la ci yeey rek daf la ko gën a dégg ku la ci yeey daf la ko gën a dégg téere yi nga xam ne mooy li ñu wàcce woon ci Ibrahima wàcce ko ci yonent yàlla Isa wàcce woon ko ci yonent yàlla Muusa wàcce ko ci yonent yàlla Muhammad waaye téere yooyu yëpp benn lañ ci jamono waaye ci farqu lañ tàqale ko soo demee ci sabbi isma rabbikal ala ca jeexteel ba yàlla boole na téere yi ñu nekk benn mu ne lii yonent bi di oote moo nekkoon ci téere yonent yàlla Muusa Ibrahima ak yonent yàlla Muusa la nekkoon ci seen téere ya moo nekk ci téere bii te bokkuñu sharia sharia nag dafa am moom moo ñu ko daan wax mu ne loo gis dafa am lu nëbb waaye lu nëbb loo gis dafa am lu nëbb ci biiram moo tax mu waxoon ne mbir mi magasin la am na ay bassin am na lépp waaye léegi xale yi xamatuñ loolu moo tax am na koo xam ne bi mu yàlla attee mu naanee ci moom te wërsëgam nekkut ci moom bi mu géttee liggéeyam warta àggee ci moom loolu laa bëggoon a wax bi mu génnee ba mu waxee ca fa mu waxee loolu moo ñu leeral la mu waxoon ne jën wi ma ñi ma génnee ci géej gi boroom xam-xam yu bari ñëm wuñ koo xool ba mu waxee ay ñu foogoon ne ay kilifa yu mat lañ dañuy dagg jëm ci moom waaye xam-xam boobu fii la ko jëlee su ma leeralee te maag moom bokkuñ naanuwaay ci fi mu naanee ci jamono gii ñu nekk da ngeen xam ne kii li muy wax niroo na ak li kii de wax fii la ko naane fii la ko jële te loolu bari nañu fi naane waaye ku nekk ni la yàlla wërsëgalee ak ni nga ko yëkkatee fam ko yëkkatee nag li leen xamal ne fii la ko jëlee fii la ko naanee seetal kilifa yu mag yu koowe yoo xam ne daw nañ fekk si ko te yàggoon ci pays bi dëgg suñu amoon loolu duñ ko fekk waaye nag maa ngi waat ci yàlla ne tëjiliyaat yi ubbi bunt yi yépp fii la ko jële maqama allahu googu muy gindi ci ñu bari te xamuñ ko woon fii la ko jële ki leen di waxal nag mooy Suleymaan kere ba nga xamee ne yàlla atti na te dama seede lépp dama fekkee lépp pour mu leer dama seede lépp dama fekkee lépp pour mu leer man nag waxuma ci coow waxuma ci leen téereb yàlla bii képp ku ci wax la nga wax nga mën a yëkkati sa loxo teg ci loxo sëñ bi daf ñu daan wax ne alxuraan de tur yi laay wax tur yi nag heure bu mu ko waxee tur boo gi jëmm la am war ngaa dem ba laal jëmm ja nii lañ doon def ñun ak moom di toog ci benn néeg luñ indi ci alxuraan ñu topp ko ba laal jëmm ja lu la alxuraan wax te mënoo laal jëmm ja jàppal ne yow njàngam koo nga amagum njàngam suuf nga amagum waaye amagoo njàngam koo maa ngi defaat laaj téereb yàlla bii nga xam ne moom la ñuy jàng mu nekk ci luxatul arabiya ñu de ko jàng ci làmmiñu arab yàlla tuddaat nañu beneen téere yàlla wax nañu ne jàng leen seen téere ci seen bopp tey mooy seen bés ak taxawaay bi ñu tuddee ko yowmal xiyaam ñu ne boo dee déedéet te téere boobu
kuñ ko laaj ci sa bopp te jaaroo ci kër Cheikh Moussa xamoo ko. téere boobu am na xalimba bu ko bind. soo demee ci iqra bismi rabbika yàlla tudd na xalimba ba. yàlla ne xalimba googu moom moo ko xamal boppam bokku da xalimba bi nga xam ne yow yaa koy jël de bind ci sa xam-xam li nga xam. iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma aleykum asiban. jàng leen seen téere ci seen bopp tey mooy seen bésab taxawaay bi yow nga foog ne da ngay tëdd dee bés bi ñëw nga door a jóg taxaw ñu laaj la téere bi nga door a wax téere bi. naam firi nga zahir dëgg la ndax zahir boo gi takkandeer la te takkandeer indi na loxo indi na bopp indi na tànk. téere bii suñ borom waxoon na xalima bi ko bind te téere kitaabul arabiya bi li ko téere bi ko bind xalima bi ko bind bii dañ ko defal ci daxa defal la ko ci ay bant bii ñu liggéey ko def ko ci ay crayon de la ko jaay nga dem de ko bindee. boobu luñ bind liñ bind ci lay jàngee liñ bind ci li ñu bind lay jàngee. jëmm ji dañ koo bind ci tajliyaat waaye nag ci liñ bind lañ koy jàngee. waaye nag maa ngi leen di laaj ci liñ ko bind. téere booba la wax ne ci iqra bismi rabbika xalama xamal na bil xalami ca xalimba ga moo tax xam-xam boobu kenn du ko xalaat. xam-xam boobu nekk ci téere boobu nga xam ne jàngal sa téere ci sa bopp xalimba bi ko bindangoo ko demal ca xalimba ga ni ko alquran waxee nag da ngay dem laal xalimba ga ci sa loxo xam ne lii mooy xalimba bi moo bindi téere bii. kon mbindam yàlla xalimba googa la lim bind xalimbay bant lay doon. lim bind xalimba bale la ba mu ko boo xam ne moo xamal xalimba ga moo ko bind. lim bind nag suy bind day jël ci xalimba yi ci lay bind. man nag li may waxtaan ak yéen nitu saahir moomu ko jàngal lu la neex bokkoo ci xam-xamu xaybu la bokkoo ci ke xam rek a ci bokk. kon nag téere boobu kitaabullahi billahi fillahi lillahi kitaabullahi fillahi lillah kooku moom téere la gu tukkee ci yàlla de yàlla ci yàlla. xam naa dina ne dof gi lu muy wax lii waaye déedéet dof gi waxu yàlla rek laay wax. suñ ne dof bi it ak baax la ki yàlla yónni woon ci ñun loolu lañ ko waxoon ñi topp ci kaw loolu lañ ko wax ñi topp ci ñooñ loolu lañ ko wax ñi topp ci ñooñ loolu lañ ko wax ba fi ñu toog nii. téere booba nag képp kuy jàngale ci magu yàlla gi téere googu ngay jàngale. téere googu nag ña ci jàng ñooy ari pire. moo tax bi mu ne yàlla wax na ci alquran maa farak naa fi kitaab min shay'in kullun fi kitaabin mubin mun a taxaw leen ca xam-xam bale lay waxe de ci tëjli yi xam-xam bu màgg googu nga xam ne ci la àdduna feesee. soo demee ci téere boobu soo ko xesee xool soo ne asamaan yaa jàng sama asamaan yaa ko jàng ci téere bi dootu nekkati lii ci kaw wala jàppee ko li ci kaw muy firi saayir ak baati. jàng nga asamaan ci téere bi mu ne ndax mën ngaa gis asamaan ci téere bi nga ne déedéet mu ne la taxawal yàlla ne la lépp a ngi ci biir téere bi. ban téere laay wax fàttali ko li waxoon na la fale ne xamal na xalimba ga te xalimba googu bind na téere moo téere googu nag
moo tax mu ne jàng ko ci sa bopp waxaat ci beneen laaya wa fii anfusikum afalaa tubsiruun mbir mi seet leen ko ci seen bopp waxaat ci beneen laaya ci suratu Ahraaf tudd leen yàlla ci seen bopp waxaat ne man yàlla ànd naa ak samay malaaka julli ci yonent bi benn julli gaa ngoog yonent boobu nag bokku da Muhammad ibnu Abdallah doomi Aminatu déedéet waaye demaatal ci suratul Ahzab waxaat na ne man yàlla ak samay malaaka julli nañ ci nit ñi ndax ñu gëne leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer xaajaleel ma diggante ñaari julli yi te woon ma julli yi ni benn bu nekk mu ngi nii amul lenn lu la alquran di wax te mënoo ci teg loxo bim la ne wasjud waqtarib sujootal jege ma du daf la ko tudd dangaa jóg def jëmm sujoot ñu jàppaloog sujoot jeex na nag du daf la ne allahu ci téere bi daf la ne sa asamaan nga xool asamaan gis ko nga bàyyi téere bi asamaan ci nga ko door a gisee mu ne la nit nga ko bàyyi téere bi xool nit mu ne la baqara nga bàyyi téere bi gis nag mu ne la naasu nit nga bàyyi téere bi door a gis nit ana li yàlla waxoon ne nag téere boobu def naa ci lépp téere boobu tur yi ak digle yi ak maanaa yi ak histoire yi moo ne ci téere boobu tur yi moo ne ci téere boobu jëmm jana soo ko bëggee gis ci téere bële nga xam ne moom la wax ne jàng ko ci sa bopp ci bisab taxawaay ci ngay jóg jangay jóg nag taxaw ci sa bopp door a gis loola soo demee yoomal xiyaam fekk ci àdduna nga taxawee woon ci sa bopp jàng téere boobu soo demee yoomal xiyaam mbir ma yomb soo xiyaamuwatee ëllëg taxawaay ban taxawaay suñ la yóbboo ci beneen taxawaay ba nga taxaw ci taxawaay boobu gis naa benn laaya ci sóoratu Maïda moo tax ñu dem bu yàgg ñu ne gis nañ yàlla waaye aljanna duñ ko gis ma ne waaye ndaw réer ci kaw suuf rek yàlla wax na ne dox leen ci kaw suuf ngeen gis ni yàlla alake woon nitu sammood yi ku xala ko meloog alaktaandi googu safara la jëm ku xala ko rek meloog alaktaandi googu safara la jëm yàlla wax na ne doomu aadama ci suratul Maïda juróom benn fukk mooy 60 doomu aadama ñi doon jaamu xere mooy xam le na lu dut yàlla topp keleen la lu dut yàlla ci fii ñuy waxee soo demee ca kaw xam le na lu dut yàlla topp leneen lu dut yàlla déedéet ñooñu duñ waxee noonu xàmmee yàlla dëggal yàlla xamee jëfu yàlla la lii yàllaa ko jëfu soppi ko mu mel nii foofa loola fa ne yàlla mu ne dina fa soppi nag ñooña soppi leen ci yeneen melokaan tudd melokaan ya ñu nekk ay mbaabu xux ak ay golo te yàlla mu ne loolu mooy fay ba dëgg loolu mooy fay ba wala sax lu gën a tuuti loolu kon ñun luñ mën a dégg nit wax rek ci liñ déggagum ci la ñuy wax dëgg yàlla li génnee fii laay wax li génnee fii li génnee fii laay wax amaa loolu nag amul kenn ku ko mën a tontu tey amul kenn ku ci mën a wax mu leer tey lu dul man miy toog de wax ak yéen wala ku ma yar man kii toog di wax ak yéen tey ndono laa ci Cheikh Moussa Cissé donte ku taxaw di oote rek ndono Cheikh Moussa Cissé nga ndax doom boo gis ndono baayam la bu fekkee téeméeri doom la itam seen ndono baay la waaye ku nekk dafa am cer bam ci am kon nag tey
ci bés bi ci at mi dama leen bëgg woon ne lii ñuy wax ak dundu xam-xam bokkut. lan mooy dundu xam-xam ku ngeen dégg mu tudd xam-xam tey xam-xam bu koowe bu mu mën a doon kër Cheikh Moussa la jóge kër goo xam ne màggoo fa kër goo xam ne jiituwoo fa kër goo xam ne rawoolee ña la raw ci njàng ñu bari ñoo fa nekk nga xëy bés ñu bàyyi lañ jàppoon yépp uyu si la fa nga jóge ko am na loo fa jële dégg naa ñu tudd asamaanu juróom-ñaar suufu juróom-ñaar loolu de bi ñu Cheikh Moussa li wax ne da leen di nekk ci néeg di waxtaan ci lañ ko waxtaane ñun ñëpp ku ko xam fa nga ko xamee képp ku ko xam laa wax fa nga ko xamee foo mën a dem nag waxee ko fii nga ko jëlee fii ku mën a doon fii nga ko jëlee kiy wax ak yéen a mooy Cheikh Souleymane bu mu daay séedé amul lenn lu nit di wax ci alquran tudd ko wax ko ba pare te mënuma ko wax ne mu ngi nii laal ko te noonu lañ ko daan defee de ko leeralee noonu fii nag gannaaw am nañu ko fi jiitu ci xam-xam bokk naa ci man mi toog biñ demee ba pexe amatut te pexe amatut te pexe amatut te pexe amatut te pexe amatut man mii invité na ma ci xam-xam 6 heures ci ngoon ba 6 heures ci suba invité na ma ci xam-xam 6 heures ci ngoon ba 6 heures ci suba maa ngi laaj asaka laa wax loo tudd ci alquran boo ñëwee fekk ko ci jëmu doomu aadama ndax te doomu aadama jëmma mooy xaalamul kubra mooy kaw nu bi asaka fan la ma mën a woon asaka ak kan moo ma mën a woon asaka fan la koy fekk ci yaramu doomu aadama comme ni mu fekkee allahu ci yaramu doomu aadama kon ni mu fekkee asamaanu juróom-ñaar ci yaramu doomu aadama comme ni mu fi see suufi juróom-ñaar ci yaramu doomu aadama comme ni mu fekkee ngelawu juróom-ñaar ci yaramu doomu aadama comme ni mu fekkee ndoxu juróom-ñaar ci yaramu doomu aadama comme ni mu fekkee juróom-ñaar ci yaramu doomu aadama won ma juróom-ñaar yi nga xam ne moo ëmb juróom-ñaar yëpp comme daj won may téereb yàlla bi lan moo tax ñu ne saar yi Màkka la wàcc saar yi wàcc Medina lu tax te saaru suuf yi saaru kaw yi ñoo leen gën a gudd ñoo leen gën a gudd lu tax saaru suuf yi lan moo tax soo demee ci jàng lu tax saaru kaw yi lu tax saaru suuf yi gën a gàtt saaru kaw yi gën a gudd saaru suuf yi lii rek laa bëggoon a wax lan moo tax saaru suuf yi gën a gàtt saaru kaw yi gën a gudd saaru suuf yi loolu laa bëggoon a wax ci maqaama nag laa wax ci maqaama lan moo tax saaru suuf yi ñoo gën a gàtt saaru kaw yi ñoo gën a gudd lu tax loolu rek laa bëggoon a wax ma ne loolu laa bëggoon a wax ban xam-xam moo la koy jàngal nga ne ma ci xam-xam ci sa jëmm saaru suuf yi ci xam-xamu tajli ci xam-xamu taqale ci xam-xamu tegtale ci xam-xamu laal daj waxuma xam-xamu wax luñ bind rek waxuma loolu
saaru koow yi kat lii moo tax mu gën a gudd saaru suuf nga ne ma asaka kat mu ngi nii won na ko ci sa bopp niñ ko wàññee ci asaka ga wàññee ko ba mbat sëkk lii ku mën lii waaja la ku agagut ci lii nag benn waay la rek seet leen kii maag moom bokkuñ fiñ nekk lu tax mbir mi niroo buñ doon benn lu tax ñu niroo fii la ko jële amul benn nit ca fam nekk ci koy wax li muy wax amul te ñëpp amoon fatul awal dara ne ko fi lu dul yàlla loo xool yàlla la ndax def nga sëyri ci yonent bi ndax def nga sëyri ci Sëñ Tuubaa ndax def nga sëyri ci Cheikh Moussa loolu beneen xam-xam la foofa nag ni nga xam ne turu Muhammad di yonent bi ni nga xamee ne Muhammad di yonent bi Muhammad ak yonent bi bokkut ndax yónni woon nañ Ibrahima yónni woon nañ Moussa yónni woon nañ Daawuda ñii ñëpp dañ leen yónni woon lañ leen yónni woon nag mooy mbir ma loolu nag yàllaa ñu tudd fam ne soo demee ci sourate Anbiya yi yàlla wax na ne masta yónni benn yonent lu dut ñoom ñëpp ba ci yonent yàlla non ñoom ñëpp lim leen yónni woon mooy laa ilaha illa allah kon yonent bi mooy laa ilaha illa allah yonent bi du julli du xoor du gën asaka du aj Makka lan mooy julli ci sa jëmm lan mooy xoor ci sa jëmm te naa loolu la nit ñi xam lan mooy aj Makka ci sa jëmm lan mooy laa ilaha illallah ci sa jëmm ni nga xoolee Allah gis ko noonu nga war a xoolee lépp ci sa jëmm gis ko boo gisee ñu ne la géej la waaye du ndox bu ñuy laal waaye bu la laalee laal ndox ndax lu sosu ndox a ko sos bu la neexee laal ndox kon nag alquran mii ñëw ci yow feeñ ci yow jàppal li sangi ñaan wax nga indi ko leeral ko dégg naa ku ne diw moo tax ñu xam fukki mbir ak ñaar yàlla di wax ci alquran kooka rek moo tax ñu xam ko billahi wallahi tallaay fii la ko leeree ñun ñoo doon dugg ci nekk di ko def tajil yi ñun ñëpp toog de wax di ko waxtaane indi ay alquran teg mu ne waaw loole day mooy soo jëlee sa paxu ñaari nopp yi paxu bakkan paxu bët ñaari paxu bët ñaari paxu nopp ñaari paxu bët ñaari paxu bakkan paxu gémmiñ muy juróom-ñaar ci kaw li tubaab yi wax 7 sens sa ñaari ween sa paxu jumbax fi ngay demee àll bi fi ngay tuuree ndox ma ne bi muy demaat wax nañ ko loolu fii muy yem taalibe yi est-ce que ñun ji jàngoon nañ ci alxuraan waaye xamuñu woon lii ma ne nañ déglu gis nga yàlla lépp lu mu fi jëlee dina indi lu mel noonu wala lu ko gën loolu fii la ko xamee fii juróom-ñaari asamaan fii juróom-ñaari suuf fii juróom-ñaari ndox fii juróom-ñaari ngelaw fii lépp fii billahi wallahi tallahi su fekkee ne lii mu indi fekk na ko ker cheikh al islam lu may ut ci yàlla yàlla bu ma ko am tegtal bi nag gis ngeen ko su fekkoon ne yóbbaale wu ko woon foofu kon est ce que muqaddam yi danañ fa ñëw ña ko daq jàng foofu ñoo fa ñëw ña ko daq jàng la foofu ñoo fa ñëw waaye xam-xam boobu dee suñ ko jàng li yàlla wax ne su ngeen ma ragalee ma xamal leen déedéet su ngeen ma ràññee ci lépp
su ngeen ma ràññee ci lépp su ngeen ma ràññee ci lépp ma xamal leen ci lépp noonu la demee léegi ragal gi dëgg la firi saayir la waaye dootu nekkati ragal su ngeen ma xamee ci lépp boo xam ne defatu leen dara lu dul man waxatu leen dara lu dul man wax dootu fa am dara dootu fa am ku dul man rek ca la mu wax ne kenn amut pexe kenn amut kattan ku dul man te yow yaa ngi yëkkati yow kon loo doon ci moom mu ne amoo kattan te ngaa yëkkati loo doon ci moom doo xool sa bopp li nga doon ci moom kenn amut kattan kenn amut pexe te yow yaa ngi fexe booy def dara yow kon loo doon ci moom doo ko xoolaat man nag dama bëgg lépp lu ñu wax ci arab ñu teg ko teg ci loxo lu ñu wax ci arab ñu wax indi ko ci olof topp ko ba teg ci loxo loo wax tur la tur googu dañ koy topp bu laal jëmu jëni jëmu jàngi nii kon fukk ak ñaari bi nga ñëw nii ngi maa ngi laajte kurusu Cheikh Amady Tidiane maa ngi laajte kurusu Cheikh Moussa Sène tuddee ko yàlla yàlla yi ku leen yabit ku jógee ci yàlla yàlla yi ñëw na jommal leen nit ku nekk nag fa war sa kam ne foofu la jëm nit ku ne fa muy mottali ko foofu la jëm loolu yàllaa ko atte loolu du mbon ci nit yàlla yi nit yàlla yi kii jaar na fii jóge ci kii jëm ci kii Ibrahima sax Mouhamed sax laa bëggoon wax yonent yàlla Mouhamed sax waxoon nañ ko ne suñ la laajee ban diina nga nekk waxal diina maam Ibrahima waxoon nañ ko ko kon ndeke dox jaar fii jaar fii jaar fii jaar fii jaar fii du ak mon ak mbaax la yàgg na di am waaye foo dem ne jëlewuma fa dara mos ngaa gis jàngi ci daara goo xam ne jàngoo fa benn téere loolu foo ko mos a gis man de darsu yi ma déggagum muy wax darsu yooyu mu ngi nii suma biir téere darsu yi muy wax mu ngi nii suma biir téere soo fa juróom-ñaar yi mu tegtal nit ñi ci sabul mazani juróom-ñaari ay faatiya yi daje juróom-ñaari bés yi juróom-ñaari maqaama yi loolu soo ñëwee noonu nga koy fekk ñu tënk ko ci doomu aadama mu doomu aadama gi daj mu amaat yeneen juróom-ñaar yoo xam ne dafa ëmb juróom-ñaar yëpp juróom-ñaar bu ñëwat nag ci lañ la fatoo nga door a ñëw bu lépp daj soo demee ci Amady Tidiane par bu njëkk ba fukk ak ñaar la leeralal naa leen ko fukk ak ñaar yu alxuraan indi nag da nga ñëw ci jëmm ji fukk ak ñaar yi ci jëmm ji moom laay wax waaye demal ci kanam demal ci kanam kurus ba ca kanam ñaar fukki per la wan ma ñaar fukki yooyu ci yow ba ca kanam ñaar fukki per la ñaar fukki per yooyu loolu dama koy leeral sax ñaar fukki per yi moo dajee sa ñaar fukki baaraam yi ne ci sa cër yi lu tudd da ngay fekk noonu la ko yàlla di defee fukki per yu njëkk yi loolu mooy fukki bon bon ak ñaari ci sa yaram moo tax bi ma déggee ñale wax ma ne lii de fii la ko jëlee allahu bi mu leen di gindi ñii de daanu ñii de def lépp fii la ko xamee wax moo jot nag wax moo jot man nag Cheikh Moussa moo ma feeñu ci guddi ñuy laajte mu ne su lay ñaan jógal tontul ma su lay ñaan jógal tontul ma te xam naa ne lii amul kenn ku ko mën a tontu ku dul man ndax ñu bari tajiliyaat safut leen te ñu ne dañuy dox ci yàlla ñu bari ci kër gi tajiliyaat safut leen te ñu ne dañuy dox ci yàlla kon nu ñuy tontoo tajiliyaat kenn nit rek moo ko mën tey man ka ko ñaareeloon fekk na ci ko suuf muy Cheikh Omar Ndiaye ñun ñii rek ñooy dox ci tajiliyaat ku ko xamati ci tajiliyaat ci kër gi gannaaw bi ñu ko jëlee ci Cheikh Moussa ku ko xamati rek laa wax ci ñun nga jaar nañ jël kenn nit ki ci àdduna bi delloo ko ci kenn nit ka kuñ ko mën a xamal ku ko mën a xam koo ko mën a jëlee foog ne diw dafa nekk xut bu samaan bu feeñ fii billahi daf ko jëlee ci xut bu mag bi Cheikh Moussa indi ko ci seen biir su lay ñaan nii maay seede bi man mii da wax ak yéen maay seede
man mii doo ko yéen maay seede daf ñu daan wax ne lu alquran indi su tegee aaya boobu war nañ ko mën a tëg bët lu alquran wax nag dañ koy tëg bët bu la ne suufu juróom-ñaar dañ koy tëg bët bu la ne ndoxu juróom-ñaar dañ koy tëg bët bu ne malaaka yi juróom-ñaar dañ koy tëg bët fii laa gisee ñàkk a gindeeku ci yàlla tax nga ne aljanna dinañ gis yàlla waaye duñ gis aljanna dinaa gis yàlla waaye du ma gis bagaasam yi man loolu mosuma koo gis ci àdduna ma xam ne nag ñii xamuñ tajliyaat ci laa ko xamee ma xam ne ñii xamuñ tajliyaat de dinaa gis yàlla waaye du ma gis bagaas yi lii lu ko gën a doy waar amut àgg ci yàlla dem te takku ay béjjén ak ay yax amut fii ci Cheikh Moussa wala képp koo gis mu di ko jëfandikoo ci kër Cheikh Moussa Cissé jàppal ne àggut mos nag ak àgg bokkut xam nga alquran daanaka koo gis am na lu mu am ci alquran soo jàngee Faatiha am na loo xam boo jàngee Isaa Dia am na loo xam boo jàngee Qul huwa Allah am na loo xam waaye ndax looloo taxoon ñuy jàng yàlla wax na ni ñu setantal téeréem bi gaa yi nag setantaluñ téere bi araf yi niñ ko bindee ci biir téere bi la ñuy setantal dangay wax ba pare ñu ne lee arab yi jubut lu tax siina waroon a jiitu wala waawa waroon a jiitu waaw arab yi jubut dangaa waroon wax ne tëbb nga benn araf maa ngi lay laaj araf boobu nga wax fan la nekk ci yow te kenn ku nekk alquran bu taxaw nga kon nag loo tudd ci alquran mu ngi ci yow turé moo nekk ci kayit bi waaye mbir mi jëmm ji mu ngi ci yow loo tudd ci alquran soo ñëwee ci yow nga koy fa yàlla ne la tudduma ci sa bopp nga ne mooy wax laa ilaaha illallaah yàlla la ko gën a xam si bul jàngal yàlla wax daf la ne tudduma ci sa bopp yàlla tur la am sa bopp nag yaa gën a xam sa bopp sa jëmm la mu ne tudduma ci sa bopp su ma la ne tuddal loxo xam nga ne doo laal tànk de su ma la ne tuddal tànk xam nga ne doo laal bët de su ma la ne tuddal bët xam nga ne doo laal nopp de su ma la ne tuddal nopp xam nga ne doo laal gémmiñ de kon nag nañ xoolaat mbir yi fii la jógee fii xam-xam bu mag bi ñuy sow ne diw moom la am billahi wallahi tallahi fii la ko jële te suñ toogee ngeen xam ne fii la ko jële luñ wax ci arab nag luñ mën a wax ci arab dañuy dem laal jëmm ji man bi ma Cheikh Moussa de sol ba suma jaar ci benn tënjaan ak arab de France amul benn jàngkat boo xam ne maa ngi toogee yow te yeewuma la du ci xam-xam boo xam ne dañ ko seq te yeewuma la arab boo wax nag dañ koy tekki ci olof ma tegal la loxo ne la mu ngi nii loo wax ci arab mën naa teg loxo ne la mu ngi nii dégg naa ñuy wax ci bés yi bés dañ koy teg bët bés dañ koy gis tey ñu nekk du alxames dañ koy gis xanaa waxoo gis yàlla ku wax ci gis yàlla loo bàyyeeti gis bagaasam yi gis nga Dakar ak si nga ci Dakar foo àggati rek sa itti moo ca agut ak sa ñàkk moyen waaye su fekkee sa poos fees na loo xool ci sa bët mën koo gis mën koo xam foo bëgg a dugg ci place yu bari ko ba tam xool nag mooy kuñ defal fatul awal dara gi néew fi lu dul yàlla ku poosam fees nag mooy kuñ defal fatul akbar ku xam li mu war a jënd nag mooy kuñ defal tajliyaat xam li muy jënd ak li mu war a jënd loolu mooy kuñ defal tajliyaat kii nag xam-xam ne la fees ak dal kitaabul arabiya de am na lu ma ci xam am na lu ma ci xamut kooku téere arab la waxu arab la am na lu ma ci jàpp am na lu ma ci jàpput
waaye loo mën a tudd ci arab ma ne la nañ ko seet ci téere yàlla bi waxal olof téere yàlla bi ñu wax olof wax ko nga wax ko ma ne la mu ngi nii laal jëmm ji ba mu daj ba mu daj laa wax moo tax keroog bi ma déggee am ku koy laaj ci barsan ni Moussa Ka dafa wax ne leeru yonent jaamu na fa suñ borom junni at lan mooy baatin bi mooy biñ koy njëkk a wax ne mooy xutbu samaan bi kooka seet si ko ne ko man de dafa am lu ma la bëggoon laaj maa ngi ko gis téer bu ñu wax barsan Moussa Ka woy ko Serigne Touba ne leeru yonent bi jaamu na suñ borom junni at ñii ne ñaar fukki junni at maa ngi nekk ci sama oto jëm aw yoonu Dakar ma ne leen du ko tontu mukk day dugg tajilee su duggee tajilee du ko tontu léeg-léeg dafa am nuñ koy tontoo daa am nuñ koy tontoo fekk xamoo loolu doo tontu gis ngeen grammaire ni mel ci njàng mi njàng zahir bi noonu la tajli amee grammaire billahi wallahi taala xam ne lu ñu wax nga mën a xam ne nga lu ñu wax rek nga mën a indi jëmm ja fii nag araf ngay indi par lettre ngay indi fële nag doo indi par lettre par jëmm ngay dugal parce que bu jëmm yëpp bu tur yi moom mu ngi nii ci kitaabu abiya waaye bële foofu la ñuy xool foofu nag amut dee toxoo fa nekk dee mu ngi nekk ci luñ bind jëmm mooy dee waaye fale amut dee moo tax bi ma waaji ne xaajaleel ma li sharia bañ ak li aqiqa bañ ma ne sharia dee bañ na lu bari xaqiqa nag mën a ko bañu dara lu dul ñàkk a xam ñàkk ca abi rek la xaqiqa bañ moo tax kii lim bañ ak kale lim bañ bokkut kii lim bañ mooy ñàkk ca abi te bëgg caa wax kii lim bañ mooy suñ jëf-jëfin yeneen yu tuuti yi kii loolu la bañ sere kii dafa tënk kii dafa tënk kii dafa tënk ba ci mbind rek la yem kii dafa tënk ma tënk nag mooy yeewi lan yeewi xel mi yeewi lan yeewi roxu bi loo foo agsi ne lii la da ngay demaat ne lii la lii la lii la moo tax ruu amul góor amul jigéen ruu dafa complet bu jubloo jigéen lay doon bu ci mborom jublee jigéen la su jubloo góor la ndem foofa sax am na lu ñuy waxati bon ndax leen na fa ne ci ay melokaanam moo tax bi ñu waa ji ne déet yàlla nee na moom amul melokaan ma ne ko waaw loolu dégg na aarif la loolu mooy fannaaw yàlla ne awma melokaan loolu mooy fannaaw waaye demal ba ca kanam mu wax leen melokaanam yi du la tudd nopp melo la ci yaram du la tudd bët melo la ci yaram man aji dégg la aji gis la kon dégg melo la ci yaram gis melo la ci yaram aji dund la bakkan melo la ci yaram boobu bokk na bakkan bii dee déedéet boobu bokk na bakkan bii dee bii yëg da def tajili la su jógee koo ci lii rek loolu mooy lii dee na alquran wax nañu ne fekkoon naa leen ngeen dee ma dundal leen dinaa leen reya dekki leen dundalaat leen fañ la ñu reye woon fañ la ñu dundalee fan la ñu reyaa fan la ñu dekkilaat dundal te dootuñ dee dama bëgg la alquran wax yëpp ñu topp ko benn lii
xool leen sama wax bii xool waxu kële suñ bokk niroo nañ daara gi ñu jógee alquran bi ngay jàng ñaar fukki araf la ak juróom-ñetti araf ñaar fukki araf yooyu ak juróom-ñetti araf yooyu su fekkee xamoo ko ci sa bopp suñ la ne ëllëg jàngal téere ci sa bopp noo koy jàngee su fekkee bu arabiya bi rek nga xam noo koy jàngee mbokk yi lii fii la jóge ci fan yàggoon nañu wax ne magasin la bassin yi ñu ko ci biir magasin yi ku wax Cheikh Moussa Seye Ndiamé borom daaru am na Pire am na Royal gars yi nag ñu ngi ci Royal bi de wax rek yàlla bi ne kii du yàlla kale yàlla kii du yàlla kale yàlla kii du yàlla kale yàlla ma ne sharia ngeen di wax waxagu leen haqiqa ci sharia ci ngeen nekk waxagu leen haqiqa mukk haqiqa ka ca àgg dëgg amatul lu muy weddi day d'accord ne yàlla mën na lépp yàlla mën na lépp loolu mooy wax bi yàlla def na lépp loolu mooy jëmm ji wax na lépp kàddu gi la yàlla def na lépp jëmm ji la yàlla xam na lépp xam-xam bi la ndax day toog fële ñu ne yàlla xam na lépp ci doomu aadama lañ koy xamee ku sàgganee nag jëf yow xamoo yàlla bi mu nekkee ci xam-xamam lu mu def dafa def tëjli bind asamaan bind suuf ak li ci diggante bi matee ci nit dellu leen yàlla mu ngay nelaw ci doj yi waxuma leen yéen ahlu shaa'ir de bu leen ma tontu yéen ahlu shaa'ir loolu ca kaw la yàlla ngay nelaw ci doj yi mu ngi gént ci garab yi mu ngi yeewoo ci nit kan moom woon tëjal ñetti mbir yi te doon la ko Njàmme waxee sikkuru fikkuru tawhid ñu ni ay sikkuru de mooy tudd yàlla rek dafa am tudd goo xam ne tudd la ci tur am tudd goo xam ne tudd jëmm la ci jëmm tey nag toj na jog na feeñ na maqaama ba bu mu doon wax ci ñun yëkkateku na ci ñëpp won leen ne kooka la muy wax fii la ko jëlee su ko jëlee wu doon ci ñun muqaddam yi ñu mag ñi ñu ko raw jàng duñ dem fekki ko laaj leen Suleymaan mu wax leen lu leer nañ ñu teg téere muy wax ci téere ñu indi ci xam-xam ñu da ko laalal benn par benn ba muy daj lu wax ci téere ba ne ko ana jëmu ji waaye maxaawi mooy Baay Ñas maxaawi mooy Cheikh Tidiane maxaawi mooy nangam maxaawi mooy nangam fan la koy gis ci alquran ban téere ci biir alquran ne maxaawi mooy Baay Ñas maxaawi mooy Cheikh Tidiane di ko gis fan waaye loolu nag xam-xam moo la koy may waaye loolu xam-xamu iman la xam-xamu ngëm la xam-xamu ngëm la bokk da xam-xamu sëkk dëggal xam-xamu dëggal googu nag moom la ñu tuddee tawhid mooy lan kennal yàlla ci lépp looy xool foofu bu leen foog ne kenn kooku fanaawo la de dafa am kenn koo xam ne fanaawo la am kenn koo xam ne du fanaawo tajli la moo tax foo fekk zahir am na zahiru zahir bii duñ ko laal zahir bii dañ koy laal moo tax bi nga waxee juróom-ñaari fan ma ne la anamu nga ne juróom-ñaari fan bi mënuma koo laal ma ne ko ankay am na fu ñu koy fekk laal nga ne ma guddi gi ma ne la anamu nga ne wax dëgg yàlla nii laa gisee nii ma ne la déet ab day am foo koy fekk laal nga ne ma bëccëg gi ma ne la anamu
ma ne loolu da ngay dem fekk ko laal noonu lañ doon def ak ñoom ci biir néeg ñun ñëpp toog ci biir néeg bi de laa jant man du ma wax lu amut du ma wax lu amut de moo tax bi waa ji ne amoon na junne yi ñetti junne yi nit walbatiku delloo leen wax boo xam ne rafetul ma ne ñii nag war naa jàkkaloon ba ñu leen li leen jommal ba ngeen ñëw foofu fii la jóge li leen jommal ba ñëw foofu fii la jóge te su ngeen ñëwee ma dugal leen ci téere bi benn par benn leeral la leen ko mu leer ngeen xam ne du lu ngeen foofu du moom de du foofa de fii la ci daaru ci yàlla yi fii la ci yàlla yi te yàlla billahi yàlla wax na yonent ne jullit ñëpp nañ ko doon kuunu rabbaani ñu ne wax leen ñu ne ko ay yarkatu nit ci yàlla ma ne subhanallah loolu mooy firi ko ci tur lan mooy firi ko ci jëmm lan mooy firi ko ci jëmm mos ngaa gis kuy jàng anglais te amul prof anglais mos ngaa gis kuy jàng arab te amul prof arab mos ngaa gis kuy jàng yàlla te amul yàlla ku la jàngal arab looy dégg nga dégg arab ku la jàngal bambara looy dégg nga dégg bambara ku la jàngal pël looy dégg nga dégg pël ku la jàngal joola looy dégg nga dégg joola ku la jàngal yàlla nga dégg yàlla yi kese. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mënuñ ko wax mu jeex li fi des nag amul at mën dañ ko waxee at ba at bi jeex billahi wallahi tallahi barka alquranul karim lépp fii la ko jëlee te suñ toogee ngeen xam ne lépp fii la ko jëlee man nag waxuma wérante waxuma gën lan waxuma parti man waxuma loolu parti parloo daay at indi fitna waaye ku nekk nag sañ nga ne fii laa far waaye kii bëgg ñu laal ma bëgg koo woon ne ki muy laal li ko jommal moom ci boppam ba mu ñëw oy si ko fii la ko jële billahi wallahi tallahi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëfe borom daal jërëjëfe borom daal danaa ko wax jërëjëf nag dégg naa ñu ne bu leen def tawasul ci yonent yàlla Muhammad waaye war nañ def tawasul ci yonent mu ne benn waaye wax na yonent de su neexee yàlla ak yow mu ne ko déedéet waxal su neexee yàlla rek ki lay jàngal sharia tawhid bi ci kaw ak ki lay jàngal tawhid bi ci biir bokkul loolu sharia la ko jàngal est-ce que yow boo jàngoon ba am maîtrise ñu jox la ay xale yu ndaw looy wax doo wax alifun baawun taawun parce que yaa ko tax a jóg déedéet taxoo koo jóg ña ca kaw duñ wax astafurlah mukk benn waaye ne ma yonent daana doon wax astafurlah ma ne ko pour lan xamoon na ne am nañu ànd ak moom am nañu yeew ñëw ëllëg dañuy taqrib loolu tax ñu ne astafurlah waaye moom yàlla nee na ko dinaa la ubbi gu biir bu ma la gën a bu ma la ubbi ma jéggale sa bakkaar yu jëkke yu mujj yi kooku amul bakkaar yàlla julli na ci yonent waaw waaye ci yonent la julli de du Muhammad de gaay waaye aka kay Muhammad la ñaari dégg na am dégg nu leer yeeg dégg nu lëndëm bi waaye yàlla nee na julli na ci nit ñi ñëpp moom malaakam julli na ci nit ñi ngir jëlee leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer verset ba lu mu tolloo 42 dem leen 42 suratul Ahzab dem leen 42 suratul Ahzab nim jullee ci yonent bi la jullee ci nit ñi lu tax loola yonent boobu nit ñi rek la koy bugg di jox moo tax mu julli ci yonent bi ku ñëw rek yow la salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ngeen baal ñu ak ngeen jéggal ñu lu rafet rek lañ ci jublu te xam-xam dafa war a leer mbir mu nekk fa mu jóge ko dafa war a leer dëgg-dëgg mosuma gis jàngee ci daara ne daara boobu mokkal ma fa benn téere mënuma koo dégg mukk te kooko wàcce ay xaafis maa ngi nii nag man Cheikh Souley Niang
maa ngi ni nag Cheikh Souleymane ngir jëmi yàlla lii maa leen ko wax benn par benn képp ku ñëw li ma lay njëkk a laaj fi nga toog mooy saaru suuf yi lu tax ñu gën a gàtt saaru koow yi gannaaw ci téere bu mag bi nga ne ah yaa ne ci téere bu mag bi nga ne de téere xurbaane bi te nga ne jógee kowul ci yàlla yi ma ne yaa xamut li nga wax fii la jógee lii muy wax moo nekku doon foofu mu indi ko ci seen biir